mu ni ma Abbas Sall mii di sëriñ Abbas Sall nu xam ko fii bu Louga moom laa affecté ci ñiy zikr salaatul fatiha lumière yu salaatul fatiha yi war a dem ci kaw asamaan si mu ma koy superviser te Cheikh lu mu def xam na ko ndax sëñ Abbas Sall bi muy dund ci monde shahada moo jiite woon mafatihul kunusi te mafatihul kunusi mooy jëmm yi nga xam ni ñeent la ñuy nekk alxamis bu nekk ñooy calculer lumière buy dem ci kaaba gi rendre dossier bi xutbu zaman bi mu jox ko xutbul aqtabul kabir jox ko Cheikh Tijani jox ko yonent bi jox ko yàlla recevoir dossier bi ci guddi aljuma ju nekk Cheikh ni ma Abbas Sall mii di sëriñ Abbas Sall nu xam ko nun mu ni moom laa affecté mu yore lumière salatul fatiha rayon yi dem asamaan di ma ko superviser di compter ñaata lañ ca nangu di ma ko wax ci zawiyam boobu moo tax kenn du Cheikh Tijani te loolu ci ñeenteelu asamaan la nekk waaw te dama ko résumer ndax temps bi duñu ko permettre ñeenteelu asamaan boobu mystère rek la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa Seydina Omar Seye vidéo bii day bu ma sañoon da nga ko tasaare nu mu gën a yaatoo yaa képp ku ci jot boole ko sama audio bii may wax nii di ak ay leeral di ko ñaan waa groupe daara yi mag ñi di leen xamal ni kii di wax ci vidéo bii ñu monté ko audio buñ monté vidéo bii def ci photo Serigne Abbas kii laa leen di wax lii muy wax dara lu ci dëkk lépp ay nar ay fen yu tooy xep di ay kàcc buñ nee soow mu kàcc mooy soow mu wex xat woo xam ne si kenn mënu ko jëriñoo dañ koy tuur loolu mooy waxam ji nag du waxu dara te yaakaar naa lii ku ko dégg rek boo seetantelee baat yi da nga xam ni mosoo dégg waxin wu mel nii nit ku ànd ak xelam di waxe wax ju mel nii li waa ji nag liñ ci jublu maanaam am na ko ba muy soog a commencé daf ko jëkk ci Sidi Hadj Malick di wane ni am na benn xadra wasifa boo xam ni ma ngi ko defee ca asamaanu juróom-ñaar wala asamaanu ñeenteel mook Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñoo ko seqoon kenn moo leen farax muy Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu xam nga am na ay dofu Sidi Hadj Malick yow boo xam buñ déggee loolu dootuñu xoolal ci ni waa ji day fen parce que foog ñu dëggal waa ji pour saxal loolu ci Sidi Hadj Malick te ñooñu mooy ñi réere ni Sidi Hadj Malick wutul ay karama moom nee na tatlubu kulla yawminil karama alam tarum min qabliha istiqaama maanaam bul def foo toll rek di wutal ci sa sëriñ karama wutal ci moom istiqaama ba pare roy ko ci istiqaama ji waaye bu ne du jàggee ni karama ñi xamul loolu nag bu ne Sidi Hadj Malick laa àndal wasifa ca asamaanu ñeenteel Sidi Hadj Malick moo jiite wasifa wa pour moom loolu sax ci Sidi Hadj Malick fokk di ji dëggal waa ji noonu mu def ko que Cheikh Ibrahima Niass ba am ñu mel noonu ñoom it ñu dem bopp bi tam topp ko sëñ Abbas nag bu ñu ko fi waxee lii war naa mat ëpp na fukki at moom am nañ ay taalibi sëñ Abbas yoo xam ne si ci loolu ca la ñu waroo gëm ko gëm waa ji ba topp ko ba far bàyyi sëñ Abbas ak ndigali sëñ Abbas li nga xam ne si moo taxoon ñu topp ko dañoo mujj bàyyi sëñ Abbas moo tax nga xam ni kon wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim di jaadilukum seytaane moo koy yankiwal di ko wax waaye maa ngi leen di xamal ni ci Omar Seye bëgg naa nga xamal ko ñëpp kii lii mu wax ci audio bii ñu monté vidéo def ci ay photo Serigne Abbas li mu wax dara lu ci dëgg lépp ay kàcc la ay fen la wax ji du dëgg ay nar la te lam ci bëggoon nag am na ko ci ñenn ñi bëgguma nag ñi bàyyi fi vidéo bi muy tasaaroo ëllëg si biir ay sëti si yeneen i sëti Serigne Abbas yoo xam ne suñuy sët ñun ñi buñ ko déggee dañ naan suñuy maam déggoon nañ ko te weddi wuñ ko moo tax xam naa ne daañ ko defaraat beneen montage boo xam ne si day gën a yaatu ñu tasaare ko dafa am ñoo xam ni yàllaa leen binde maanaam wax lu dul dëgg ci boppam plaisir la ci ñoom maanaam dañoo am amuuru wax lu dul dëgg waa ji nga xam ne dafa mar sàngara gëj koo xam ne si maanaam solaaru naankatu sàngara dem ba mujj gisul sàngara toog ñetti fan wala ñeenti fan yu mu gisul sàngara ñi indil ko biteelu sàngara noonu mu cay xëre am na ñoo xam ne si waxul du dëgg noonu lañ mel ci moom
ki nga xam si dafa mar cigare gis cigarette ba maanaam taal di muqi noonu plaisir boobu muy am na ñoo xam waxul dëgg noonu lañ ci mel yàlla lañ koy bindee kii nag ci la bokk. dama leen ci jox misaal Umar Sey boo déggee misaal bi kii ma leen di bëgg a nettali dama koo xam misaal mi ma leen dox dama koo dund koo xam ne bokk na ci ñu mel nii lii nag bu ma leen koy nettali man mii ngeen baal ma li may wax moom bu ngeen deful nang man mii ngeen di génn ci man ngeen di génn ci man da nga naan kii li muy wax mooy la mais bu ngeen ko dégloo nag ngeen misaala koog lii waa ji di wax ci Sëriñ Abbas xamul sax luy Mafatihul Kunuz xamul sax lan mooy leeru salaatul fatih ba def ko ay dossiers yoo xam ne dañ koy paasante kii jox ko kii mu jox ko Sëriñ Abbas mu jox ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu jox ko yonent mu jox ko dara lu ci dëgg mais jàpp yàlla def ko benn waay bu teg ci fauteuilam di yónni ay ndaw xamul ci li muy wax dara te maa ngi leen di xamal ni seytaane moo ko ngemb seytaane moo ko dooleel seytaane bu la bëggee dooleel dëgg-dëgg dafa lay xëpp mbooloo moo taxoon photo bi nga xam ne si xaw ma sax bii ñu monté ba xam boobu loolu dit am na photo boo xam ne si kooka ab seytaane la bokk ci benn secte boo xam ay seytaane lañ moom la jëloon jaax ko ni kii muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif pour xamal leen ni kii di wax dara du ci dëgg léegi nag waa jooju ma leen di misaal pour ngeen dégg waxam ba mu dikkee ci Moustapha di ko yëgal gàmmu bisu alxames ni ko damay am gàmmu samedi sëñ Moustapha ni ko waaw def na ko si ni ko yow waa Umar gàmmu goo xam ne si samedi la nga bàyyi ba tey ji alxames di ma ko yëgal ak ni ma demee ak yow mun ko sëñ Moustapha nan lay def fi mu toll maa ngi nii di soog a ñëw Guinée Bissau laa jóge Abdou Diouf moo ma woo daal ma ñëw mu ni ma Umar daal dama laa soxla ma ñëw mu ni ma daal dama la yónni Guinée Bissau ci ay problème yu il faut waroon a régler maa ngi ñii di soog a ñëw te toujours nii lay def day toog ba ci àgg bett ma fi mu toll nii xamul ni damaa nekk ci gàmm fi mu toll nii ca yooyu laa nekkoon di dox ñu ne Abdou Diouf moo ko woo yu kay mu indi te kooka bokk na ci fàtte woon naa leen ko nekk li bokk na ci lim daan adressé woo ni moom mooy directeur u ASECNA maanaam directeur ASECNA te jàngul tubaab jàngul dara aéroport la doon liggéeyee te planton yi ñi nga xam ne si ñooy balekat yi ci aéroport ak di yëkkati bagage yi ca la doon liggéeyee te boo ko laajee danaan la mooy directeur u ASECNA waxul sa ASECNA mooy directeur ba léegi nag nee na muy nekk li Moustapha ni ko am na benn bis boo xam ne si Abdou Diouf daf maa woo ni ma Umar dama laa soxla ma ñëw nee na ma ñëw bi ma ñëwee palais ma ñëw ci garde rouge yi ñu ni ma foo jëm faale wu ma leen sax nee na ñu bëgg maa tee ka ma tee moom dama ko ngàdd mu dali fële nee na coow ni kur ñu ni fa histoire ba Abdou Diouf moo dégg bërti ji xam nga li may wax ni maa ngi mel na kuy lépp te nii la ko waa ji nekk le nee na Abdou Diouf dégg bruit bi daal di ubbi fenêtre am sëpp daane lii lan la ñu ni ko nee na ñooñu ni ko xanaa kii bëgg a forcé dugg mun xanaa kii di Umar waa Umar yow tam ñii seen liggéey la ñuy def yow bàyyi si yi ngay def ñii seen liggéey lañ nekk waa bàyyi leen ko mu dugg nee noonu la ñoo bàyyi mu dugg wallahi nii la ko nekkee nee na mu dem Abdou Diouf ni ko waaye Umar yow tam ñii seen liggéey la ñuy def bu ëllëgee boo ñëwatee yow da ngay wax ak ñoom waxu kii rek nee na Abdou Diouf ni ko waa Umar maanaam dama la woon tey jii bëggoon ñu ànd daal dem féexlu ji daal def promenade dem ci àll ba yóbbaale suñuy xarak yooyu daal nee na ñu ma ànd ak moom ak Elisabeth ñu yóbbu suñuy miche bi yóbbu suñuy boisson yóbbu suñuy attaay yëpp dem ba ci àll ba ci seet garab gu sedd xam nga yéen ñëpp xam nga Umar Sey yaa ngi jaaxle yaa ngi naan kii di wax lan la nee na ñu teg seen garab gu sedd di waxtaan nee na ñu toog ba ci yàgg Abdou Diouf daal di génnee benn liggéey daal ni ma Omar xam nga lii lan la mu ni xam nga bañ taaw goos bañ nekkee ñoo yarandoo benn bis lañ nekkoon di bëri ba ma gaañ ko ci léegi boobu la ma yor naan ma waa Omar ndax xam nga lii ma ne ko yow waa Abdou Diouf bàyyi sa yi ngay def yii temps de goos loolu yi passé na nee na Elisabeth naan waa Omar yow xaw ngaa xëy sama jëkkër ji xaw ngaa xëy sama jëkkër ji nee lii la ko wax waaye léegi lii doo ko mën a am na benn waay boo xam ne si am naa ku mel keneen ku mel noonu koo xam ne sama xarit la maanaam
mii fii ci Louga sama xarit la ànd nañu Ndar ci kër sëñ Malick Diop sama goro ñi dem fa sëñ Malick laaj ko ni ko yow mu ni ko man may directeur u lycée Faidherbe xool rek may directeur u lycée Faidherbe sëñ Malick ni ko ah waaye man lu tax xaw ma la parce que directeur ñu bari mu ni waaw c'est que man damay soog a ñëw te xoola man mi xam ni moom xamul sax luy directeur fa xamul sax luy Ndar mu wax ni carrément nëbbu ci dara ni moom mooy directeur lycée Faidherbe pour xamal leen ni dafa am ñoo xam ne si maanaam dañuy bànneexu ci fen wax lu dëgg kii nag bëgg naa njabootu sëñ Abbas yi bañ cee woor parce que maa ngi gis léegi ñu dugal ko ci benn groupe bu kër sëñ Abbas fa laa ko jëlee benn groupe bu kër sëñ Abbas ki ko fa dugal di ko xob ci sëñ Abbas maa ngi koy xamal ni ko mook ay moromam ni kii lii mu wax ci sëñ Abbas du dëgg lii mu wax ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ni moo wax ak moom Cheikh Ahmed Tidiane waxul ak moom dara waaw li mu wax du dëgg te Omar Sey nañ ma tasaare lii na mu gën a yaatoo waaw li mu wax nii daal wanaa hay dara so wanaa cemte tan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh